asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam ci suñu émission laata boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waa sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj ci wàllum umu loo leen ci mën a may laata boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu baamtuwaat laaj bi kii de doon laaj ci wàllum umu loo leen ci mën a baaxee. wàllum umu nag léegi jamono ji mën naa ne bëri na wati waaye koo xam te léeg-léeg ndeysaan nit ki naan la umu fekk umu wudde waaw lu gone dafa am gone bu ma fàttale léeg-léeg nit ki ne la umu fekk umu wut dafa amul ubbiku waaw te loolu daf ci am solo nga gis nit ki nga seetal koy mbiram xam ne kii kat umu wut dafa amul ak tëjuwul dafa amul ak ubbiku moo tax ay mbiram lu baree bari taxaw tey nag dina am yoo xam ne danaa ko maye képp koo xam ne suñu borom dogal na nga jëfandikoo nii ma la ko waxee suñu borom dana indi xéewal mu bàyyi koo jaayee côté bu ne di la ñëwal nit ki tey ji léeg-léeg tey muy songu dara mbir ma siiw rek yàqu fekk nit kookee yàlla moo dogal ay mbiram warul di siiw mu waat di ko nëbb kon nag kuy teewlu incha allahu taala dinaa la jox yoo xam ne incha allah même bu nit ñi xamee say mbir du tax ñu tëj la li ma lay njëkk a jox nag mooy ndinaat nit ñi dañ ko fi bàyyi di wër leneen wutal sunguf si rek waaw nga xooj ko ba mu fanaan boo xëyee suba def ci xorom ak suukar sangu ci loolee dana ubbi nit ki ci wàllum wërsëg bu baax a baax a baax nit ki tey jii bu suñu borom dogalee ay mbiram tey yaakaar yu tasi bari ci boobaa day fexe mu am ndoxu géej ak sungufu suuroo dégg nga mu boolee ñaari yu def ci ay yéreem ubbi xaalis sànni ko ci biir saafara si sangu ci boobaa lépp luñ ko wàll lu yaakaar yoo xam ne am na ko rek mu boole ko moom incha allahu taala danañ ci jotin koo xam ne dafay gaaw ba jaaxal ko te ndeysaan dama fay joxe suuro nit di ma laaj ñu suuro bi ib ma ne ko la suuro garab gu doyat ci wàllu ubbeeku la xay mii day ibbi waaw bu baax sax surtout ku yaakaaram di tase ëpp na wut xobu xay nag xaw na jafe tuuti si gaa yi jaay garab te faatee nag moo gënoon mu koy jënde waaye bu ko mënul na yéene ay soxlaam bu jëlee xob balaa moo sangu mu tari ci faatee mu jàmb ko ba mu doon pat rek mu doon kii mu jàmb ko daal ba mu doon saafara su kii mu bàyyi ko ba mu fanaan da ciy ñaan ay soxlaam jàmb ko ba mu kii mu bàyyi ba mu fanaan bu xëy suba bu ci sangu mu def ci xolam mam saf mu sangu ci loolu it def na dana ubbi wërsëg bu baax a baax te dana dindi wàllum laaj moom amul man gisuma la ko ci man waaw laaj bu nekk nga jël ci jam ci benn puso boole ko xolam teg ko sa pegg la boo xëyee suba nga sangoo ko joxewaat naa ko loolu nañ ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax am ñoo xam ne dañ naan dañ ci boole kër yi aju laaj bi rek boole ko noonu nga sangu si incha allahu taala yàlla dana la suturaal te dana ibbi buntu wërsëg yi te dana ubbeekoo côté bu ne boo wutee reenu waswasoo juróom-ñaari takk nga xooj ko ci bërigo la wala paan wala lu yaatu rek nga xooj ko ci reenu waswasoo bi juróom-ñaari takk nga def si xorom ak suukar boo ko sangoo ba pare nag da ngay ut nen nga génnee ko loolu nen nga génnee ko sarax loolu dafay ibbi wërsëg tey dàq ak même bu fekkee nit koo xam ne wàllum cat daf ko sonal sax bu ko génnee incha allahu taala loolee day dindi umute bu baax a baax bu wutee xasum lawbe muy lawbe fi ñuy toog noonu di xas mu wut xasum lawbe fi ma toog di xas mu wut ko daal di wut sànqal boolee ko moom di ci sangu juróom-ñaari fan am na ñu koy boole Issa Diakha nag nga bind Issa Diakha cette fois boole ko moom di ko sangoo incha allahu taala dana ubbi nit ki bu baax baax siddéem it noonu boo wutee xobu siddéem jàmb ko def ko saafara def ci xorom bés bi nga fexe sangoo ko juróom-ñaari yoon ci biir bés comme nga sangoo ko booy doon yow soo toogaatee 2 heures de temps sangu ci def ko noonu ba mat juróom-ñaari yoon si bés dana ubbi wërsëg te day dàq ak umute bu baax sax la koy dàq loolu na ko nit ñi di jëfandikoo bu baax a baax bu suñu borom yi dogalee tey ji nit ki ay mbiram nag dafay takk lool dafay tagatembe neefere gileem ak munaas dafay dindi ci lu gaaw waaw neefere gileem ak cuuraayu munaas mu koy suuroo day ut neefere gileem ut cuuraayu munaas dëbb ko def ko sunguf suur ci ay loxoom loolu day dindi ak te day indi xaalis ci lu gaaw
neefere gileem moom boo ko jëlee ak cuuraay munaas nga def ci timit yi noonu la mel nga koy suural say loxo dana ibbi wërsëg bu baax a baax a baax ba suñ demee moo tax timit gaa yi xamuñ ko waaw xamuñ ko moo tax ndeysaan ngay gis nit ñi di jàmbat rek barki Sëriñ Tuubaa bu nit ki suñu borom dogalee mu ut xobu siddéem def ko sunguf daal wut xobu nebedaay def ko sunguf boolee ñaar yooyu def ci libaanu zakkan wala munaas bu mu am baax na am ñuy def libaan def munaas boo ci am nag baax na ci ñaar bu la neexee nga def ñaar yëpp nga def ko sunguf di ci suur say loxo loolu day dindi umu si lu gaaw te day indi xaalis boo koy suudu moom léegi ngay commencé di yor xaalis te som yu baax rek ngay am doo am som yu ndaw waaw ndax fii si digil max doo di waaw moo tax si dem garaaw kon na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax bokk na ci garab yi gën a ubbi boo utee tobb benteñe yi noonu la mel waaw tobb benteñe nga wut ko boole ko tàggu kàkkatar di ko sangoo wala mbaa nga koy suuru am na ñu ci suuru am na ñu ci sangu ñaar yëpp benn la boo ci sangu mbaa nga ci suuru benn la da nga ubbi ko bu baax a baax tobb benteñe ak tàggu kàkkatar boo ko jëlee sax def ko jaaro takk ko doo baal ko ñetti xobu laurier xob bu nekk nga bind si min fiddati xadru xaa taqdiran boo ko ci defee baax na ay ji fa nga yem rek commencement ay ji doo ko def nga bind ko ci xobu laurier def ko sa kalpe du ba ñàkk xaalis waaw xobu laurier boo ko bind jëlee nga bind basmala dagg araf def ko sa kalpe loolu doo ñàkk xaalis xobu laurier kase nga dugal ko sa kalpe doo umu kalpe boobu doo umu loo ñàkk xaalis dina am as wecce dégg nga xobu laurier képp nga dugal ko sa kalpe loolee day tax doo umu moom it nit ñi léeg-léeg dañ leen ko jël di ko sangoo pour dàq ak umute ba tey baax na da ngay dégg sax léeg-léeg nit naan ndaw bu watee karawam day nangam loolu ay caaxaan la rek loolu dara wéru ci dégg nga waaw loolu moom dara wéru ci nit ki bu tëju na rek day foog ni moom lu mu laal day yàq wala nangam ak nangam fekk dafa tëju képp moo waral dëkk bi dëgër ci moom wala lu mu laal affaire yi dëgër lool dégg nga reenu doogóor it noonu la mel tey ndaw loo xam ne alalam day tas wala dafa amoon ñàkk kooku bu wutee reenu doogóor bind ñetti wàqeem boole ko moom di ko sangoo dana ubbi ko moom jaaxal ko waaw sooratul wàqee boo gisee mag ñi fonk ci ubbeeku da cee gaaw ndax mag ñi daan bu nit joxee leen ni alal yi dañuy jël wàqee alam nasara zuyna wàqee aaya bu nekk ñu dugg ci benn zuyna ak benn alam nasara ñu jël loolu boole ko tobb alom di ko sangoo insha allahu taala dana ubbi nit garabu alom nga koy jël di ko sangoo waxtu tàkkusaan dana ubbi ba mu jaaxal garabu alom nga boole ko suufu dex wala suufu sayaan wala suufu dex suufu sayaan wala suufu kii mu tëddati suufu teen nga boole ko moom nga koy sangoo loolu dana la ibbi bu baax a baax si wàllum wërsëg te looy yuuti danga ko jot muy garabu alom ak suufu kii teen ak suufu dex wala suufu sayaan boo ci def baax na ci suuf yooyu nga xam ne mooy bën bu ndoxe dana la ubbi bu baax a baax ba mu jaaxal la bu suñu borom it dogalee nit ki ay mbiram yóotu lay gën a bëgg mooy koo xam ne lijjanti kat la waaw day lijjanti waaye lijjanti yi daanaka comme day lijjanti ay nit ay këyit nit yi dem looloo koy may xaalis wala day lijjanti nit ki ay tukki nit yi dem looloo koy may xaalis lijjanti kat la daal wala nit ki day wàccee ay bagage jox ko mu jaay mooy loolu daal xarmat daal lay dox amul liggéey bu fixe ñooñu léeg-léeg tëju da leen jaaxal ndax jigu leen te dañuy doon boroomi lijjanti ndax buñ dul yor rek duñ mën di dugganteeg nit ñi dégg nga te dañuy yor seen oto di xool seeni gaay lan lañ mën a jaay jëlee ci ñoom jaayal leen yooyu léegi loolu nag bu fekkee amoo yenn ubbeeku da ngay sonn kooku de ut sungufu dimbali bu ko utee mu jàng ci ñetti faatiha heure buy génn mu sangoo ko waaye bu koy sangoo day dugal du génnee dégg nga buy dem di wuti ji rek mu sangoo ko dimbali moom bu koy sangoo ci bés bi moom lépp luy dugg yàlla dana ci teg loxo moo tax mag ñi di ko woowee sungufu dimbali te jamono yi nga koy dem di jënd ji bu mu fekk jamono jooju sa poste dara nekku ci waaw xam nga léegi mënutoo dem di ko jënd ci àll ba na fekk ndax dimbali ni mu la fekkee rek la lay gën a mën a mayee na fekk nga sol lu rafet xeeñ lu neex dem wuti ji ko mag ñi ndax loolu sart la woon yoo xam ne mag ñi dañ ko daan dem di ko wutee sungufu dimbali dégg nga kon loolu na ci nit ñi te léegi mbubb yomb na yooyu yëpp yomb na yàlla na yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal te suturaal nit ñi si wàllum ubbiku yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mu cawos waaw mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci wàllum umu loolu lañu sëñ bi baaxee woon tey di leen fàttaliwaat rek numéro yi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon